Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbok julli di dare serigne salihou mbake ni dal serigne khadim diop no len di yegal di len wo ci bisu alquranul karim bi ni amal rend ñaarel yon bi ji teral gone yi nga xamne doñu wat tere bi di alquranul karim mbokki bisi mi ngi yamok alhamis le 15 juillet 2021 touba taysir mbokki bo ñew fi tabi taxaw 1 bi inshallah taala mok dara ji surewuñ programme dina tambali 9h ba 14h ku ci bëgg ay léral man nga jokk ak jawri ni dara ji serigne khadim diop 77 229 20 19 wala 76 129 20 19 mbokki serigne khadim diop ñita dara serigne salihou mbake li tahfizul qur'anil karim wa tadrisul ulum ash-shar'iyya mo len di wo ci bis bi nga xamne bisu alqur'anul karim la mu ci teral gone yi nga xamne doñu wattu tere bi di alqur'anul karim yamok alhamis le 15 juillet 2021 touba taysir mbokki kon ñi ngi wo ñepp bayiwuñ kenn Oh.